5M TV Sénégal. salaamaaleykum mbokku 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ñu daal di ànd ak yéen dëgtal leen xibaar yi tey daal di koy door rek lu ñeel capitaine Touré amuñu ne dañu koy fas yéene daal di déglu ci tribunal bu Ndakaaru ci kanamu doyen des juges Maham Diallo li ko waral mu di fond wu dossier bi nga xam ne rek moom moo daal di tënk Adji Sarr Ousmane Sonko taxoon ñu daal di cay teewlu Ousmane Sonko le 3 novembre gi weesu capitaine Touré nag avocat yi Ousmane Sonko ñoo sàkk woon ñu daal di koy déglu ndax moom moo yoroon enquête boobu lu mu ci xamut nit xamu ko ci li taxoon sax ñu daal di tekki ndombol tànkam ba àjjuma bi ñu dëgmal la ñu fas yéene daal di déglu capitaine Touré ci tribunal ñu daal di àddu wax ci leneen mu di maître El Hadji Diouf mi nga xam ne amal na conférence de presse ni ki démb diggam ak taskati xibaar yi ci am ndaje mu yaatu moo xam ne rek jot na fa daal di souligner ay points yu bëree bëri waaye la ca gën a fës rek bokk na ci audition bu Ousmane Sonko bi nga xam ne amal nañu ko depuis alxames bi weesu maître El Hadji Diouf nag la mu jot a xamle moom moo di manipulation yi nee na moom moo nekk ci Ousmane Sonko ak ay avocat bi ñu génnee ci bureau doyen des juges la fa xew waxuñu ko. dañuy manipuler askan wi ba ci sax ay information yoo xam ne mi ngi circuler ñu naan Ousmane Sonko question ya mu tontoog ya mu wax loolu lépp maître El Hadji Diouf daal dina ci weddi bu baax a baax kii la di Ousmane Sonko ak ay avocat ñu des ci mbiru maître El Hadji Diouf ginnaaw bu Cheikh Bara Ndiaye amalee ab émission la mu jot daal di xamle ci mbiru maître El Hadji Diouf ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ci lu yaatu ginnaaw bu mu waxee ne moom ci boppam faralul Ousmane Sonko projet bi la faral te Ousmane Sonko gis na ne ñu bari dañuy taxaw ngir di ko complot di ko set bëgg ko daaneel ci politique ba tax ñu koy sosal ak di ko tuumaal moom mu taxaw ngir weddi yooyu lay sos waaye mu daal di cay teg ne lu ñeel maître El Hadji Diouf bisub le 3 novembre gi weesu ca tribunal ñu gis ko mu mel ni kuy manifesté wu. vidéo bu def buzz ñëpp di ko partagé Cheikh Bara Ndiaye nag nee na lan moo taxoon maître El Hadji Diouf teew ca tribunal du dossier Adji Sarr Ousmane Sonko waaye dafa fekk ni soxnaam la ñuy toppee wàllum détournement ci ab xaalis bu takku ba ñu porté ko plainte diggam ak yoon moom la maître El Hadji Diouf ñëwoon doolu plaidel waaye du Adji Sarr ak Ousmane Sonko moo ko fa andi dafa fekk ne rek tombé waral ay gaaf ndax gis nañu sax maître El Hadji Diouf doon kaas ana lan moo tax ñu renvoyé li la di yeneen atte yi nga xam ne doon nañ ko amal ca tribunal mu teg ca ne Ousmane Sonko rek moo tax ñuy dàq yi lay atte yooyu yëpp Cheikh Bara Ndiaye daal dina ci ñëw ci nu yaatoo yaatu ñu àddu wax ci leneen lu ñeel askan wi mu di collectif bi di COLIDEP ñu dippee ko collectif pour la libération des détenus ci am marche pacifique boo xam ne amal nañu ko tey ci place de l'indépendance mu mujjee daal di dégénérer affrontement bu métti diggante membre collectif boobu ak takk der yi ba fukki nit ak juróom-ñaar jot caa nekk en garde à vue maanaam ay arrestation yoo xam ne rek jot naa am ci boobu lépp collectif waaye itam am na ci ay journalistes yoo xam ne jot nañoo jàppante ak takk der yi ba ka ñuy wax Feuz ca Bour TV moom dañu ko daal di dóor rek mu syncope ba sax dafa mujjee jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fekke woon da ci ay nataal yu ñu jël ba di ko partager ba ci groupe bu presse en ligne bi ku nekk di ca yëy yàbbi waaye collectif boobu ak seeni membre ñoom président Macky Sall la ñu daal di duut baaraamu tuuma ne ko lu jig njaag mooy njaag fukk ak juróom-ñaar yi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo ne nañ nag ab kidnapping la te tant que président Macky Sall bàyyiwul détenu yi nga xam ne moom la jàpp ba ci ñu jàppale tey rek ñoom duñu bàyyi danañu def seen kem kattan ba ñu libéré yooyu lay détenu ñu dem ci assemblée nationale Pape Diop nekk député ca bokk gis-gis ci assemblée nationale moom Pape Diop moomu nag daal dinay démissionné ni kii démb la daal di jébbal lettre de démission kii la di président pour assemblée nationale di Amadou Mame Diop ka war a utu Pape Diop nag Moussa Diakhaté lay wuyoo moom mi nekk porte-parole kii la di Pape Diop ginnaaw si boobu lépp démission nag ay question yu bari jot na ci juddu
ana lan moo tax Pape Diop daal di démissionné ñu gis ne rek kii di président bu assemblée nationale di Amadou Mame Diop nee na nag ay raisons personnelles yu Pape Diop moo tax mu daal di démissionné waaye jot nañ caa souligner leneen loo xam ne rek nee nañu Pape Diop nee na du bokk ak yi lay député bi la assemblée nationale ndaxte bokkuñu jikko bokkuñu jëmuwaay bokkuñu gis-gis ndax gis nañu la fi jot xew ci bi ñuy taxawal bureau commission bi ak yeneen ak yeneen yu fa xew ci xeex ak saagante ne nag du jël aw turam ku santam di ko jaxaseeg ñoo xam ne tekkiwuñu dara looloo tax Pape Diop daal di démissionné nekk gis-gisu ñenn ci ñi nga xam ne rek jot nañu ko daal di xamle ba tey ci li nga xam ne moom moo di les échos mi xamle démission bu Pape Diop nee na ki waroon remplacer Pape Diop ci bu ñu ko tegee ci yoon Aliou Sow lay wuyoo moom mi nekkoon 3e ci liste nationale bu bokk gis-gis waaye dafa fekk ni Aliou Sow avant Pape Diop di démissionner président Macky Sall daal dina koy tabb ci gouvernement bu yes bi mu nekk ab ministre looloo tax rek ñu daal di fay utal ki la di Moussa Diakhaté. Khalifa Sall def nay révélation yu doy waar ci digg Adji Sarr ak Ousmane Sonko démb ci ab live la ko daal di xamle di wax rek ne Adji Sarr bàyyi naa ko àdduna ak àllaaxira ci noonu la supprimer ni numéro Adji Sarr ba noppi daal di koy bloqué fépp li ko waxal nag nee na Adji Sarr kuy jàpp ab jaam wala kuy wër ab jaam boo jàppee Adji Sarr rek yóbbul te xam ne du nit ku baax ku tekkiwul dara la nit la boo xam ne intérêt rek moo ko soxal ndax jàppale na ko fu ne taxawu ko fu ne ba sénégalais yu bari yëppi ko léegi ndax ni mu taxawu Adji Sarr ci dossier bi coow li ko tënk diggam ak Ousmane Sonko ba tax rek lépp lu mu mënoon ngir jàppale Adji Sarr def na ko waaye dafa fekk ni Adji Sarr nekkul nit ku baax ndax xam na ne frère am sœuram dafa décédé moom jàppoon nañu ko prison te ba mu génnee ba tey Adji Sarr yëgu ko faalewu ko woowu ko masawu ko jaalewu ko ci koo xam ne saa bu xëyee mu ngi gis ay statut yu muy def di partager nekk ci jàmmam di dund mu daal di cay teg rek ne dootuma waxati ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko ba ci sax Adji Sarr audio vidéo yi muy wax moom ak ay ñooñam di ko menacer Ousmane Sonko na yor nañ ay vidéo am yoruñu dara yoroon nañ ay vidéo yoo xam ne dañu ko montage ngir tuumaal Ousmane Sonko waaye man ba ma ca jotee laa ne leen di bu leen ko génne di ngeen daanu ndax gis vidéo bi xam ne ab montage la Californie yemul foofu mu daal di attaqué ñooñi président Macky Sall yi nga xam ne ay député lañ ak ay directeur général nee na toog ci télé yi di attaqué Ousmane Sonko ak di wax ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko nañu dem waxi ci bilan président Macky Sall wax ci président Macky Sall ak li mu liggéey ci réew mi moo gën ñu topp ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. ñu daal di addu wax ci mbirum président Macky Sall ak lu ñeel 3e mandat gi Selbé Ndom daal dina ci wax nag. ci ab émission Selbé la mu jot a xamle moom moo di àla kulli haal président Macky Sall moom mooy nekk président 2024 maanaam 3e mandat gi nit ñi di bañ dana ko daal di am li tax mu wax ko nag nee na kenn neexalu ko kenn jox ko ci xaalis kenn fayu ko dafa fekk ne la mu gis rek la daal di wax mu ne ci gént dafa gis Marième Faye Sall daal di lal dara bu weex tal daal di cay toog ak président Macky Sall ñu yor ñetti kees yoo xam ne comme na mu ko gisee woon ci Abdou Diouf nee na ñetti keesu président Macky Sall yooyu ak Marième Faye Sall ñu lal ko ci seen dara bu weex dafa gis ne Khalifa Sall moom moo daal di fël benn kees ga mu daanu mu des fa ñaari kees ci foofu la jàpp rek ne président Macky Sall dana am 3e mandat nee na noonu la ko gisee woon ci Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ci ay kees yoo xam ne rek gisoon na Abdou Diouf yor ko ba ko Abdoulaye Wade fële mu daanu. Aïssata Tall Sall daal dinay tontu Ousmane Sonko ci kàddu yoo xam ne Ousmane Sonko yekki woon na ko démb ci conférence de presse bi jëmale ko ci moom di wax rek ne Aïssata Tall Sall ak doyen des juges Maham Diallo ay complice lañu maanaam ñoom ci boppam rek ay xarit lañu ay complice lañu tey ci bëree bëri rek dañu koy yëgalante ba Maham Diallo tudde doomam bu jigéen Aïssata Tall Sall nag noppiwul benn yoon wala muy xaar rek ba coow li buri dafa daal di génn ngir tontu kii di Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci Sénégal mu ne mësul jox loxo ki la di juge Maham Diallo xamu ko mësuñoo gisante mësuñoo sax daje sequñu dara mësu ko adressé parole kon tey wax ji nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko daf koy weddi ba mu set wecc ñu dal di jeexale xibaar yi ak li nga xam ne rek moom moo di benn jigéenu Pastef buy buyoo ci turu NS nekkoon ab membre ci groupe WhatsApp bi di Sonko TV
daal dinañu koy arrêté ba placé ko sous mandat de dépôt ci ndigalu procureur de la République. Arrestation boobu nag waa sûreté urbaine ñoo ko daal di amal le 3 novembre bi ñu weesu. li waral ñu daal di teg loxo NS nag bokk na ci ab vidéo boo xam ne rek dañu ko partagé ci seen groupe boobu mu cay menacé Adji Sarr de mort maanaam daal di bëgg a jël dunduk Adji Sarr teg ko en danger moo tax ñu daal di koy teg loxo ci vidéo boobu nga xam ne mi ngi ko jëlee ca Mermoz ci benn immeuble bu mu taxaw di filmer di wax ne fii mooy appartement bu Adji Sarr ci balcon bi lay faral di taxaw ba mu dugalee vidéo boobu ci seen groupe bu WhatsApp ci la ñu bari jot daal di jokkalante ay kàddu ci vidéo boobu dem ba daal di planifier ndaka la ñuy def ba dem fa sànni ko ay xeer vidéo boobu moo tas nag ba daal di tabbi ci loxol sûreté urbaine ñu daal di koy teg loxo ba jébbal dossier ba procureur ba ñu mujjee ko placé sous mandat de dépôt. mbokku 5M TV Sénégal fii la ñu ndax képpe bi la jotaayu xibaar di leen jox dig daje ëllëg incha allah. 5M TV Sénégal.